dama ne la dañ ne bugan ngay tani mi te dene aji sar la ilaha illallah ha ardi tali la ilaha illallah la ilaha illallah mala wax li way mom bugan ngay tani day ci bok so bi li ah wedi na ko ba teddu ci souf neena lolé amul bi simile fa dal gawle aji un mot justice au procès je dis oui au procès tiñel ci suñu diggin wu gat moy mettre quelqu'un devant ses responsabilités sénégalais yeb 99% xamnañ ni ay tiaxan la lool rek moma ci neex dama kalaade dil bi yor ay élément yo xamni ñom ñu leen di faral sax amuñu élément yi élément yi amé ay dara buñ ko bayyi waton mu defat rue de presse dañu doon tidiat encore radio bi ak télé bi pour une semaine. Alors que pour moi, il fallait être intelligent. La ilaha illallah. Mala wax li waye mom politique du métier sous le gaz du côté xagn te troisième mandat dañ ko fay téré wala lolou ko sempi ci xex comme comme paré na ba dem bu fouti ko ba déssé sélectionnement wa am ñak lepp di la di ñu expliquer di ñu wax nañu mom lay am paré ñet def non bu ñu expliquer di ñu wax nañu dafa am ñeneen ñuy liggéey ño xamanteni bi bu am bet defaton dañuy tej télé bi kon kañ ku laal ay intérêt bu lu nara yaq ay intérêt du ko lool kon wax ji cohérent wul da kon wax ji xel mu ko nang Bougar Gueye est le seul à comprendre. Il est seul à comprendre les magouilles de Sonko. Il a très tôt déjoué les manœuvres de Sonko, qui voulait utiliser les gens parce qu'il n'avait pas de candidat. Et c'est important d'y répondre pour que mon... Parce que duma ci wax ati ñi nga xamné ñom ñoy wax wax joju waxna la à plusieurs reprises ma légui néna la néna ñu télé bi télé Macky Sall la bima la ko waxé gis nga ni mu metté non laissez-moi continuer yaangi expliquer wu li ngay expliquer parce que yaangi bëgg sétal né lolu amut mais duma ci sa wax laissez-moi terminer té dafa duma songo ba tok ci kaw digg dëna wala songo gagné won Macky Sall ba tok ci digg dëna mom né 15% yoy bi rabandiké ha ak fonk ak ko fonk le chef de l'opposition comme nek chef de l'opposition dama la bëgg wax né man mi nga xamné nelawuma yendaluma fananuluma yor sumay auto di wër réew mi di waxtaan ak sénégalais yi di leen wax touxi duna musiba mbab kumba yi nga xamné Macky Sall ak son pouvoir ñu ngi koy def c'est okay. Xam nga problème ak Bougane lool moy sama problème Bougane bu ko déglo rek damay dégg ay fay yo xamné ci biir waxam lo xamanteni bi man day leer ci man quoi je ne sais pas parce que la xex jaralé nga déssé ben souvetement nga dem ba ci biir après ngay da ngay dakk diw parce que sino dañuy tecc télé tay yow jaral na la nga ñak sa lepp ba déssé souvetement lolou yeen nga maana ay nit duma wax sax ay nit ay yambar yu tekki wul dara tok ci sen machine di bind li ñuy bind di sanni ak asaga ak di wax ju ñaaw nga bëgg ma taxaw pour tontu ñoñ non lima len tonto moy sénégalais yi voter gëm sa bop à hauteur de 221 000 voix même papa leña ki rul pour sonko la di li adi mayel fukhale parce que yow amul lo identité remarquable à part yow kenn mën nañu wéré defu né suuf ci mola mour gën man ay élément la indi les fameux 17 jours yo am ñu dara am ñu dak li la ñëw parce que bir na mëne galu xaj biñu ma sédd aduna du yag bama lek dagluma attends attends tribunal bima fi mujjé dug dagluma buma yëngal dé attention c'est quel boté mo man journal donc faut que ça soit clair on ne laissera pas passer un tel affront tribunal bamay mujjé dug tribunal dagluma bamay mujjé dug tribunal bamay mujjé dug tribunal Souleymane Cisse moma indi tribunal jigen da ngay am dignité sa ngor wuro ko jaay mais ay jabe ay kabire kan ay sa ñom dañu jaay sa ngor d'abord té son del lach di nga rew mi di nga bayyi golo ko dawli ko tal ay kabire kan ay elage du ay sa ko tal ko nangu li xewon mars di nga bayyi wañu amat té lu ko jaar dañ ko jaar elage du avocat Adissane
parce que la coran ko mën ta dugg sax bañ fecc mi ngi fi di tourner autour di lem lem institut yoy ñun xala on pari di sérieux bakkar ba fa demone luy nday bay sa ñaari jaba dem suite beauté hadi sa dafa mëna fecc duma lañu ragal yalla moy ñaka tek sa tank suite beauté lolu moy ragal yalla deug nañu jëkke fofu pour ragal yalla moy tek sa tank suite beauté tay mënon na fa jaar mais est ce que bu boba alakhirah dina neex parce que tam adina am mais alakhirah amna kon nak nit da ngay di violence bi jaru ko ku nek na nga ñoo ko soutenir ki nga xamantene mom nga andal sans pour autant que ñu xamantene lu bon parce que senegal ñun ñoko bok te senegal kenn mënu ko xat ñaar